ndaka ngeen di réagir bu leen annoncé woon que ne ñetti weer moo leen dese ci seenu dund waaye quelque temps après ngeen découvrir que ne hôpital bi moom moo defoon erreur jaawale seen ay résultats lii moo nekkoon histoire ñaari jigéen yi doon jël ci seen ay résultats analyse ci benn hôpital bu mag a mag mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewul leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. lépp mi ngi tàmbalee ci benn suba ci benn hôpital bu mag a mag bu nekkoon ca dëkk ba ñaari jigéen yu fa nekkoon toogoon doon xaar seen résultat analyse génn kenn ki mi ngi tuddoon Mami ñu ko doon wax madame Diouf mu nekkoon femme d'affaires ndaw su amoon xaalis ju amoon alal yoroon entreprise am tamit di ko gérer dafa defoon malaise ci veille bi ci bureau ñu daal di koy indi en urgence ci hôpital bi waaye defal ko ay série d'examen ak i analyse yu bari ngir mën a xam lan moo waral malaise am boobu nga xam ne moom la defoon ci bureau. Mami nag moom dafa nekk nit boo xam ne daanaka ay wéradi sonalu ko toujours dafay nekk en bonne santé moo tax fi mu toog di xaar ay analyse am xaarul dara lu garaaw wala dara loo xam ne lu anormal la. moom nag dundam gi yépp mi ngi ko passé ci entreprise am bi ndaka la yokkee entreprise bi mu gën a mag ndaka la yokkee alalam ay voyage d'affaires ay événements yoo xam ne événements yu luxe la ci yooyu rek la passé viwam moo tax nekk bi mu nekk ci salle bi di xaar sax loolu dafa taxoon ba nekkuloon en l'aise waaye ci beneen salle bi mu dendal amoon na jeneen ndaw ju fa nekkoon ju tuddoon Binta nag moom bokkul woon ci famille bu am alal waaye ci famille bu modeste rek la amoon waaye dafa amoon jàngoro ju ko sonaloon lool tëraloon ko ay at yu yàgg-yàgg mu dem ci hôpital bu nekk docteur bu mu xam dem na fa fajkatu olof ak cosaan bu mu xam tamit dem na fa waaye gisul benn résultat. famille tamit lépp lu ñu amoon économie bu ñu dajale woon def nañ ko ci wéradi gi nga xam ne moo faj Binta waaye Binta mënuñoo fexe ba wax ko lan moo ko dal bu defee ay analyse tam duñ ko wax dara lu concret. nga xam ne Binta demoon na ba ñàkk yaakaar amatul yaakaar ci wéradéem gi waaye benn bis benn xaritam bu yàgg daf ko seet si waaye daal di koy xamal ne dégg na benn spécialiste benn médecin bu mag a mag bu nekk ci hôpital bu mag bi waaye médecin boobu xarañoon lool ci ay wéradu yu garaaw yi nga xam ne xamuñ lan moo ko dal daal di koy encourager ngir mu dem sa tenter sansam amaana bu demee mu jële fa loo xam ne dina mën a dalal xelam. Binta tam ñàkkoon na yaakaar amul woon yaakaar ci li nga xam moom la ko xaritam bi wax waaye teewut mu ne na dem rek tenter sansam noonu la ñëwee ci hôpital bi dafay analyse am waaye toog di xaar ñu jox ko résultat yi. noonu la médecin bi nga xamante ne moo leen doon defal analyse yi daal di téye seen résultat analyse ñoom ñaar ñëpp muy madame Diouf di Mami ak Binta mu daal di dem nag fa see leen jox seen résultat analyse waaye mu njëkkee ci Mami te mooy madame Diouf daal di koy xamal ne ko dañoo gis ci résultat yi que ne dafa am benn feebar bu raar boo xam ne xamuñu sax nan la ko war a tuddee bu nekk ci yaramam waaye feebar boobu mën na ko faat ci fii ak ñetti weer maanaam li ko dese ci ak dundam bariwul daat ne ko nag dafay gën a feebar sa yaram bi maanaam sa yaram bi dafay ñàkk doole di gën di feebar waaye daal di koy conseiller ne ko na retiré wu ci lépp luy liggéey wala ay activités yoo xam ne moom la doon def waaye toog passé ak famille dernier jour am waaye Mami daal di fixé médecin bi jaaxle choqué ci li nga xam ne moom la dégg ndax musu woon xalaat que ne dundam gi dina am catastrophe bu mel nii dana ko mas a arrivé mu commencé di xalaat entreprise am bi nga xam ne bu yàggu rek la signé benn contrat bu mag a mag bu mu yàggoon doon rêvé yàggoon a topp ci ginnaawam di ko daw ba jot ci doon préparer événement bu rëy a rëy ngir entreprise am bi nga xam ne daanaka liggéey na ko lu mat 20 ans soog ci am lii lépp ñu annoncé ko ne ko ñetti weer rek moo ko dese ci ak dundam ngir mu faatu Mami nag mënatul tee rangooñam yi muy jooy yu metti xelam daa di dem tamit ci boroom këram ak doomam ju jigéen ji nga xam ne moom la am ndaka la leen nar a bàyyee ginnaaw wàcc leen fi ñoom rek ndaka la leen nar a annoncé que ne ñetti weer rek moo ko dese ci ak dundam ndaka lañ ko nar a gisee ak ndaka la leen mën a expliquer ne temps bu gàtt moo ko desee ci nekk bi muy nekk ak ñoom loolu gënoon jeexal xolam waaye mu amoon naqar du jooyu yu metti noonu la ko docteur si defalee dalal ko waaye delloo si xelam xamal ko ne dinañ ko jàppale si traitement yi lu mu mën waaye daal di koy xamal ne tamit na teel a tàmbali traitement yi balaa mbir yi di ko gën a faible noonu la ko fa docteur si daal di bàyyee daal di génn nag dem ci beneen salle bi ngir jox Binta ay résultats am waaye docteur si bi mu duggee mu daal di reetaan daal di ne Binta am naa nouvelle bu neex pour yow ndax sa analyse yi wanewul dara lu grave wanewul benn feebar boo xam ne dafa nekk ci yow yaa ngi en bonne santé daan ne ko nag instant bi mën nga ñibbi nga dund sa dund comme ni nga xam ne noonu nga ko bëggee ndax dara jotu la waaye Binta moom dafa tiit ba ne jàkk mënul sax wax ndax li mu passé ay année ci souffrance
ak ay mettit yoo xam ne moom lay dund di jaabante ci hôpital yi ak ay analyse tey ñu xamal ko ne ko enfin libre na enfin dara jotu ko. waaye mu mal ne dañ koo yenni lu diis a diis loo xam ne moom la yenu woon xelam daa di dal Binta daa di noyyiwaat waaye nag di sant ki nga xam ne mooy docteur Sy di ko ñaanal di ko remercier. Binta mënul woon gëm sax li nga xam ne moom la ko docteur bi wax tellement que lim dund ci ay années de souffrance demoon ba ñàkk yaakaar ci santeem waaye docteur Sy gën a dalal xelam xamal ko ne ko dara jotu ko. loolu defoon ci moom mbégte moo xam ne gëjoon na ko am ay at yàgg na. noonu la docteur Sy demee waaye Binta nag daal di kontaan ànd ak xel mu dal ak yaram bu oyof fa séene dem nag daal di ñibbi ca këram. noonu la ñaari jigéen ñi ñibbee ñoom ñaar ñëpp ay jours passé ba ci ay semaines waaye ñoom ñaar ñëpp nag seen dund changé jëm ci yoon bu uute. mami te mooy ndaw si nga xam ne moom lañ wax ne ñetti weer rek moo ko dese ci ak dundam moom àddunaam mel na luy tukki mu commencé di dund misère ak naqar di xalaat faatu bi nga xam ne moom la war a faatu waaye dem ba démissionné wu ci entreprise am bi liggéeyatul xoolatul ndax mi ngi dox wala doxul moom dafa toog këram fa séenee concentré wu ci njabootam waaye bind tamit testament am ngir bu fi jugee alalam ndaka la koy séddalee njabootam. noonu la nangoo ndogal bi nga xam ne moo ko dal waaye pare nag commencé di wàññi ay jouram mu commencé di gis ay signes ci yaramam bi commencé muy gaaw a sonn di am ay mettit yoo xam ne daaw ko yëg ndax moom dafa amoon énergie fu mu toll daf daan nekk en action mais léegi yaramam bi dafa faible ba pare fragile. loolu di dëggal résultat yi nga xam ne moom la médecin bi wax. waaye dund Binta tamit changé ci beneen anam dundam commencé di neex mu commencé di firi le fait que mu xalaat que ne amatul benn feebar boo xam ne moo nekk ci yaramam loolu rek tax na yaramam di yëgaat féex muy yëgaat ak wér ci yaramam waaye di lekk bu baax a baax di toog ak nit yi waaye di kaf di reetaan moom daal dafa mal ne dundam dafa changé mu commencé waat di dund loo xam ne gëjoon na ko dund depuis ay at yu bëri mu mal ne dafa yenn woon lu diis a diis ci yaramam waaye ñu daal di koy teggil loolu mu commencé waat nag di sentir dund gi waaye reprendre ay activités am comme na mu ko daan defee avant mu doon feebar nga xam ne wéram gi sax moom miracle la doonoon ci moom. noonu lañ continuer di dund seen dund googu ñoom ñaari jigéen yépp ba quelque temps daal di weesu waaye ki nga xamante ne mooy mami te mooy madame Diouf ñu waxoon ko ñetti weer rek moo ko desee moom dundam di gën a aggravé wu état wam di gën a aggravé wu muy gën a faible yaramam mu si yëg faiblesse boo xamante ne musu ko woon am waaye borom këram bi daf ko doon soññu fu mu toll ne ko nañu dem si beneen hôpital seeti beneen médecin ngir def yeneen analyse ngir mën a dëggal li nga xam ne moom la médecin bi wax. waaye mami dafa bañoon parewul benn yoon ndax daf ne ko jaru ko li ñu médecin bi wax loolu moo am moom daal pare woon na découragé woon na si dund gi waaye pare woon na ngir tàggatoo ngir dem jàppoon na ne àddunaam jeex na yem na fi. loolu moo ko jàppoon ba muy gën a faible di gën a tàyyeel ngir xelam yépp dem na ak xolam. waaye ci jamono boobu fa nga xam ne mooy entreprise am ba nga xam ne moom la amoon moom la doon liggéey depuis ay at ngir taxawal lu rëy loo xam ne kenn mësu ko woon taxawal entreprise am booba employé fa nekk yépp yëg nañ état bi nga xamante ne moom la seen directrice nekk. ñu ko doon waxtaanee foofa ca entreprise ba waaye amoon benn groupe boo xam ne dañoo jugoon ngir comploter ko ngir nangu li nga xam ne mooy entreprise bi jiital ko. groupe boobu nag ki ko jiite woon mi ngi tuddoon monsieur Top nga xam ne daanaka moom moo nekkoon bras droit wu ki nga xam ne mooy mami. moom la gënoon wóolu ci entreprise bi waaye dossier yu bëri moom la ko dénkoon moom moo ko doon gérer. ndax absence su mami bi dafa créer vide bu garaaw a garaaw ci entreprise bi waaye tax ba lu mal ne monsieur Top ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay comploteel ñu daal di bëgg a profité ci situation bi ngir mën a gérer entreprise bi. ndax monsieur Top ba mu dalee di liggéey ak mami ba tey mat na 10 ans waaye dafa jàpp ne lim am ci liggéey bi wala mami lim koy fay mën na am lu gën a kawe loolu lu ëpp loolu moom daal dafa xeeboon trop place bi nga xam ne moom la ko mami teg taxoon mu ne na profité ci situation bi ngir mën a jël li nga xam ne moom la moom waaye trahir mami mi nga xam ne mi ngi doon liggéey ak moom lu tolloog 10 ans. noonu la continuer di organiser ay réunion secret di teg ay plan ak ñenn ñoo xamante ne nekk nañ ci entreprise bi mu am seen confiance waaye dig leen ay niveau yu gën a kawe bis boo xamante ne jot na ci li nga xam ne plan bi nga xam ne moom lay waajal. noonu la coow li bare ci entreprise bi rum ji bari waaye wax ji di dox ba tàbb ci nopp ki nga xam ne mooy mami. waaye mami tamit amoon lu ko metti amoon naqar waaye amoon mbetteel gu rëy ndax état bi mu toll musu woon xalaat ki nga xam ne mooy monsieur Top
di nit ki mu gënoon wóolu ci entreprise am ki mu liggéeyal lu mat 10 ans di teg ay plan ci ginnaawam ngir wor ko rawatina état bi nga xamante ne moom la toll. waaye nouvelle bi tam mal ne dafa am loo xam ne daf ko yee ci moom daf ko yee ci yaramam mu daat ne nag du toog mukk croiser les bras di xool ñuy yàq li nga xam ne tabax na ko ay at. noonu la daal di jugee préparé wu ngir dem reprendre liggéeyam ci entreprise ba waaye lijjanti boucan ba nga xam ne moom moo fa am. ba mu demee ci entreprise bi tam ñëpp di ko xool ngir ñëwam bu bett bi nga xamante ne moom la ñëw ci entreprise bi waaye bi nga xamante tamit monsieur Top gis na ko daf daal di tiit moom tamit choqué ndax yaakaaru woon ko gis ko ci état bi mu toll ci jamono ji ci entreprise bi. noonu la daal di waaxoo romb leen dugg ci bureau am waaye fas yéene toog nag rek la situation bi nga xamante ne moom moo xew ci entreprise am. waaye ci jamono boobu Binta moom mi ngi continuer di dundam gu neex dundam gi nga xam ne moom la yàggoon doon rêvé depuis ay at. noonu sax la décidé sëy ak waa ji nga xam ne moom la bëggoon bu yàgg ba tey nga xam ne xaritam la woon ci jamono bu yàgg mu décidé nag casé wu marié ak moom. noonu lañ jàppee sax datu mariage bi nga xam ne ay fan rek moom moo ci des. waaye mu am ak problème ak sërëm bi nga xam ne moom mooy Zahra sërëm bi nga xam ne moom moo ko doon taxawu ay at yi yëpp mu feebar sërëm bi nga xam ne daanaka dafa posé woon activité am yëpp concentré wu ci rakkam ji feebar di ko toppatoo waaye lépp lu mu yaakaar ne su ko defee mu wér rek mu nekk di ko def. waaye Binta bi nga xamee ne yaakaar na ne wér na daf daal di fàtte sacrifice yi nga xam ne moom la sërëm bi def sous-estimé ko waaye ñàkkal ko fayda négliger ki nga xam ne mooy Zahra. loolu sax moo tax bi nga xamee ne dem na ba organiser mariage am bi liste bi nga xamante ne mooy liste invité yi Zahra ci la jàppante ak moom ndax dafa bëggoon quelques xaritam yoo xam ne dafa bëggoon mu invité leen boole leen ci liste bi waaye Binta xamal ko ne ko defar na listam ba pare te dootu ko changé. noonu lañ commencé di xuloo ñoom ñaar waaye Binta daal di koy xamal ne planifié na mariage am ba pare te ni mu ko programmé daf ko bett donc mënul ajouter ay invité nii rek par hasard. Zahra nag daal di mer daat ne ko ñi ma bëgg nga invité leen nekkuñu n'importe qui daat ne ko ay nit lañ yoo xamante ne nii jamono ba mu méttee ñoom ñoo fi nekkoon doon nañ la seet si doon la jàppale ci sa feebar bi waaye doon ñu taxawu di la defal ay ñaan ak lépp loo xam ne xamoon nañ ko tam doon nañ ko participer tey nag ba nga demee ba mu neex nga bëgg leen a génnee ci sa programme mariage bi. waaye Binta daal di jug daal di nooyiwaat daat ne ko vraiment liñ def yëpp kontaan naa seen taxawaay waaye nag instant bi nekkuñu jamono boo xam ne di xalaat li weesu waaye jamono biñ toll nii mooy di xool lan moo ñuy jëmale kanam. Zahra tam daal di mer moom tamit daan ne ko jamono bii nga mën a xalaat lan moo lay jëmale kanam lan nga mérite jamono bi nga xamee ne dem nga ba nekk en bonne santé sa dund mi ngi sa kanam alors que man ay at a ngi nii ma suspendre sama vie yëpp ngir passer sama temps ak yow. yow daal da ngay def comme si que loolu lépp amul importance da ngaa jàpp ne sax li nga passé nekkul loo xam ne lu existé la da nga dem ba mal ne ku ko fàtte. waaye Binta tamit moom tamit daal di mer daat ne ko ñaanuma la nga sacrifier sa vie laajuma la ko woon yow yaa def sa choix léegi nag bi nga xamee ne wér naa nga bëgg maa culpabiliser daat ne ko maa ngi lay sant ci lépp loo xam ne defal nga ma ko waaye nag ndax mënuma continuer di dund sama dund def samay choix comme ni ma ko bëggee su fekkente ne lii moo taxoon nga dimbali ma kon waroo ma woon a dimbali ndax ndimbal bi kenn forcé wu la ko. Zahra tam te mooy sëram bi daal di mer lool waaye mer ba mënatut a maîtriser meram bi noonu la ko ñaanalee mu dee daat na ko yàlla nga dee ndax booba meram bi ëppoon na ko doole. Binta tamit daal di xulli bët yi waaye choqué ci li nga xamante ne moom la sëram bi wax moom tamit mer jàpp ko ndax mosu woon xalaat que ne sëram bi dina ko ñaanal lii mu daal di mbéj sëram bi nga xam ne mooy Zahra. noonu la Zahra meree moom tamit daal di fayu daal di koy dóor waaye bi mu ko dóoree rek Binta dafa daal di daanu waaye di yëg mettit commencé di yuuxu yu metti noonu la ko jëlee yóbbu ko urgence hôpital bi ñu eggee Binta di jàmbat feebar bu metti ci yaramam di yëg feebar fu nekk ci yaramam waaye di ko jooy yu metti sëram bi nga xam ne mooy Zahra tam moom mënul comprendre lan moo xew ngir feebar bi nga xam ne moom la Binta daanu dafa jàpp ne moom mooy responsable bi ndax moom moo ko dóor ba mu mel nii. noonu lañ commencé di ko defal ay analyse ngir xool lan moo ko dal waaye cette fois-ci beneen docteur la boo xam ne bokkut ak docteur bi nga xam ne moom moo ko joxoon résultat yu njëkk ya waaye docteur bi daal di choqué ngir li nga xam ne moom la gis ci résultat analyse. waaye Binta jamono boobu donte ne mi nga doon yëg ay mettit mën na wax noonu la gisee médecin bi mel ne koo xam ne dafa jaaxle mu daal di koy laaj ne ko docteur lan moo xew lan moo nekk problème bi waaye médecin bi dat ne ko sa état gën na metti ni nga xam ne noonu lañ ko yaakaare woon
daan ne ko scanner yi ak rajo yeeg analyse yi li mu wane mooy da nga am benn maladie bu raar bu nekk si yow waaye maladie boobu dañ ko waroon a teel a commencé traité waaye fi mu toll nii c'est trop tard. Binta nag kanam gi daal di commencé changé mu tiit daal ne ko man dañ na ma tane nga dañ na ma wér nga yor naa certificat médical bi 2 mois si ginnaaw laa ko defoon docteur si xamal ma ne aw ma benn problème aw ma benn feebar aw ma benn jàngoro waaye médecin bi tam daal di jaaxle daal di xoolaat résultat yi mu yor daat na ko ndax li ngay wax wóor na la ndax man résultat yi ma yor fii li muy wane mooy sa état dafa gën a graaw sa feebar bi dafa gën a yokku mu daal di koy xamal ne kon erreur moo am waaye dina xool erreur bi fan la nekkee Binta tamit daal di tiit waaye mu mal ne dañ koo yenaat li nga xam ne moom la yenn ko woon commencé nag naan manut ne lii manut ne waxoon nañ ma tane naa waxoon nañ ma dara jotuma noonu la tëddee waaye daal di yuuxu gu foor amoon lu ko naqari ak lu ko metti médecin bi tamit daal di jaaxle moom tamit waaye li nga xam ne moom la ko wax que ne loolu lañ ko waxoon loolu jaaxaloon ko trop noonu la décidé dem enquête lan moo xew ci problème mu dossier médical bi nga xam ne moom la ko jox noonu la demee contacter docteur si bi nga xam ne moom moo defaloon résultat yu njëkk ya ci Binta waaye xamal ko ne ko ndax da nga xam ko tudd Binta ndax résultat yi mu yor nee na yow yaa ko defaloon daal di koy expliquer li nga xam ne moom moo ci am yëpp waaye docteur si tam daal di def ay enquête am ak ay assistant am def li nga xam ne moom la war def yëpp waaye mu découvrir que ne dañoo def erreur ci résultat yi nga xam ne moom la Binta yor ndax résultat mami yi moom dafa wane que ne mami amul benn problème amul dara lu anormal malaise am bi nga xam ne moom la defoon ay coono la rek ngir ñàkk noppalu boo xam ne moom la ñàkk noppalu alors que résultat wu Binta yi moom li ci nekkoon mooy Binta dafa am benn feebar bu raar boo xam ne daf koy rey ndànk-ndànk nga xam ne li ko dese ci ak dundam 3 weer rek la su commencé wut traitement am ci saase waaye benn erreur bu ndaw la ñu def jël turu Binta teg ko fi nga xam ne mooy résultat wu mami waaye résultat wu mami ñu def fa Binta loolu moo andi erreur bi nga xam ne moom moo leen conduire ba ñu egsi fii tey noonu la docteur si xamee erreur bi nga xam ne moom lañ def waaye mu daal di profito daal di gaaw woo mami madame Diouf ci jamono boobu mami mi ngi nekk ci bureau am ci entreprise am di xool naka lay récupérer waatee contrôler entreprise am génn ko ci situation yi nga xam ne moom la nekk waaye bi nga xam ne docteur si woo na ko daf ne ko xaw ma sax nan laa la koy waxee ndax dañoo def benn erreur bu rëy rëy daf ne ko résultat test yi nga xam ne moom lañ la defal 2 mois ci ginnaaw moomoo ko waaye dañ cee am njuumte mu daal ne ko résultat wu kaneen lan la jox yow dara jotu la amoo dara lu anormal waaye amul benn jàngoro boo xam ne tamit gis nañ ko ci yow waaye mami moom tamit daal di tiit mel na comme si que martu lañ ko dóor waaye mu tiit ba téye téléphone bi rek waaye moo yi nga xam ne moom la ko médecin bi wax di continuer di répété wu ci boppam bi naan ko dara jotu la amoo benn feebar mu mal ne liñ ko yenoon 2 weer yi weesu yëpp dafa mal ne dañ ko kaa teggil 2 weer yi weesu yëpp nga xam ne mi ngi doon préparer deewam waaye di commencer di jooy génnuk àddinaam ndaka la nar a bàyyee fameem ndaka la nar a bàyyee entreprise am commencer génn ci vie bi ndakate loolu lépp ay fen la noonu la daat ne docteur bi ndax li nga wax wóor na la daat ne ko loolu mënul nekk ndax man dañ na ma 3 mois moo la desee ci sa dund ci sama yaram bi dafa commencé di diis ma commencé di feebar waaye médecin bi ne ko ñoo ngi jéggalu bu baax erreur lañ defoon ñi ngi soog a découvrir erreur bi sànq biñ doon def xool ay détails ci sa dossier bi ak dossier wu beneen patient daat ne ko nag ñoo ngi jéggalu bu baax a baax xam naa sax nga jéggal du yomb mais dangaa war a xam dëgg bi noonu la mami daal di commencé di lox nag teg téléphone bi waaye daal di wér ci saase li nga xam ne moom la doon sant ci yaramam yëpp lépp daal di tane waaye mu daal di jaaxle daat ne ndakate moom lim doon def ci mois yi yëpp di préparer deewam nekk di bindu testament am waaye entreprise am bi demoon ba nar a génn ci ay loxoom ndakate loolu lépp mi ngi basé woon ci faux résultat médical ndakate moom deewul waaye dese ne dund gu nekk ci kanamam ci jamono boobu ci hôpital ba nga xam ne fa la Binta tëdd ma nga fa yuuxu metti waaye di jàpp biir bi naan biir bi mooy metti waaye réalité bi nga xamante ne moom la découvrir tam gën kaa feebarloo waaye gën a rey yaramam waaye sëram bi nga xam ne mooy Zahra nga xam ne moom la joteeloon sëram bi tam mi ngi toog ci wetam waaye amoon xol bu naqari doon yëg culpabilité ci xolam ndax jàpp na ne état bi nga xamante ne fi la sëram bi nekk moom moo ko fa teg ndax moom moo ko wax ju naqari waaye moom moo dem sax ba ñaanal ko faatu si jamono boobu si la docteur si daal di dugg si
saal bi nga xamante ne fi la Binta tëdd waaye kanam gi mi ngi triste mu daal di koy xamal ne moo ngi jéggalu ndax moom moo def erreur ci ay analyse am ñaari weer ci ginnaaw daat ne ko dañ laa waroon teel a informer état bi nga nekk waaye nga teel a commencé say traitement kon lii lépp doo fa egsi waaye sama njuumte la daat ne ko maa ngi jéggalu bu baax a baax. noonu la Binta siggee daal di koy xool daat ne ko yow yaa ma waxoon tane nga yow yaa ma waxoon wér nga ma gëmoon la léegi nag ndaka laay def. waaye Zahra sëram bi di ko xool amoon xol bu naqari ak désespoir bi nga xam ne moom lay gis ci sëram bi. docteur si tamit amoon xol bu naqari ci état bi nga xam ne moom la Binta nekk noonu la jugee daal di dem waaye woo sëru Binta bi nga xam mooy Zahra daal di koy xamal état wu Binta bi ne ko quelque temps rek moo ko desee ci ak dundam. Zahra di jooy yu metti waaye di rëccu ñaan gi nga xam ne moom la ñaanaloon sëram bi si biñ doon xuloo sànq. noonu lañ continuer nekk ci hôpital ba muy Binta ak sëram bi yëpp waaye état wu Binta di gën a aggravé wu sëram bi tam nekk si wetam guddi ak bëccëg waaye di mettitlu li nga xam ne moo dal rakkam jiiti Binta di ko jéggalu ci wax ji nga xam ne moom la ko wax waaye Binta xamal na ko jéggal na ko baal na ko ca jamono ba nga xam ne moom la ko waxee jàppalu ko dara daan na ko dund bi dafa gàtt trop ngir ñi jàpp mer. noonu la ñaari sœurs yi continuer di nekk ci hôpital boobee Zahra di jàppale rakkam jooju nga xam ne mooy Binta ba benn bis Binta daa di faatu ci ay loxoy rakkam mu metti woon trop ci sëram bi nga xam ne mooy Zahra moom mi nga xam ne dafa culpabiliser boppam jàpp ne état bi nga xam ne moom la rakkam ji nekk moom moo ko yóbbee ndax moom moo ko ñaanal faatu waaye bu xalaatee ne rakkam ji baal na ko avant mu doon dem rek xelam day daal di dal xolam dal aussi. noonu la mami tamit di madame Diouf continuer gën a amaat confiance ci boppam waaye gën a taxawaat nag récupérer entreprise am ci loxo yi nga xam ne moom la nekkoon waaye toroxal ki nga xam ne mooy monsieur Top mi nga xam ne moo ko naroon a wor moo ko naroon sàcc ci jamono ba mu nekkee ci état bu garaaw nekk ci ay jafe-jafe ci ak dundam. noonu la récupérer waatee entreprise am waaye di ko doxal ci anam bu wóor a wóor amaat ay contrat yu bëree bëri yoo xam ne dafa gën a jëmal entreprise am ca kanam. mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu daroon ñaari jigéen ñi waaye histoire bi di ñu jàngal mooy ñiy génnee suñu gimiñ ni mu puissant wee ni mu amee doole. mën nañu defaral suñu vie ci benn côté waaye mën na yàq vie bi tamit ci beneen côté ndax histoire mami bi ak Binta preuve la ci wan ñu ko ne dund gi dafa fragile moo tax nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci moo yi ñuy wax di ci réfléchir ndax mën na yàq vie wu jàmbur à tout moment waaye nañu moytu tamit ñu lebal la lu baax nga fayee ko safaan ndax safaankat yàgg-yàgg mën na delluwaat ci sa kaw. li moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàttee like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen